abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw abonneel gaaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziare di leen bëgg baax te di leen màggal tey nag ñu fas yéene indilaat leen rek seen beneen vidéo ci Serigne Abdou Rafahi Mbacké ci xutba bu am solo boo xam ne si ne def na ko jëmale ko ci ndaw ñi ak mag ñi ndaxte da ci ñaax mag ñi waaye da ci soññ ndaw ñi kon boobu rek laa bëgg ñu dem déglu ji ko incha allah te bala ñu koy déglu nag maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey partagé di like ci chaîne bi Touba Xassida TV di leen jaajëfal baax kon ñu ànd dem déglu ji ko te ñëw incha allah rabbi. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jëggal di fàttalante sunu bopp di fàttalante ak bokki jullit yëpp nu gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah ndax ku ko yore tàggoo wut ak moom lu mu dugg dana ca génn ci jàmm te it dana koy ubbil bunt yu mu foogutoon ne dana ko ubbil ci dundam gépp waaye yàlla na nu yàlla may it ñu bañ koo teggi ba bis buñ koy wuy ji mu fekk ñu ci taqwallahi xaqa tuqaati tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li ñuy wax ak magal sunu borom subhanahu wa taala buy wax jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day wax ak góor ak jigéen di wax ak mag ak ndaw di wax ak mag ak ndaw magal nag ay at dana ko def ci nit waaye cër ya da koy topp xel ma topp ko moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy dénk kam doon dénk ca pénc ma wéetut ak moom kon daa bëgg ñëpp yóbbaale ko da ko ne na nga fexe ba juróom yi yàlla di able nga fexe ba bum la ci abal rik bu ko fa safaan ba fekk gaawal def ca la nga ca war a def magal googu la alquran di wax ne wa man nuammirhu nunakkishu fi lxalqi am nañu jàng nan ko suhu fi lxalq mooy ku fi yàgg tuuti rek yàlla dana ko jat mu yóor lam daan gis dootu ko gis lam daan dégg dootu ko dégg fam daan mën a dem dootu fa mën a dem lam daan mën a téye dootu ko mën a téye waaye su baalee xel ne am na juróom yu yàlla di dénkaane benn bu mu ca am na gaaw balaa ak magal a dikk dafa mel ne kooku ciw déggin doonutoon mag mu magal ndaw la woon la gën a niru ndax dale ko juróom yi fexeel ba yàlla mi koy dénkaane bu la ci dénkee rek nga gaaw def ci la nga ca war a def mooy dalay dénk ak ndaw fexeel ba balaa magal a dikk loo ca war a def nga def ko ca dana la dénk ak wér fexeel ba balaa wéri dee dikk ndax ñoom ñaar ñoo fi nekk innal jadidayni boobee waaye koo ko doon wax innal jadidayni ida mastawlaya guddeeg bëccëg buy ñëw ak a dem lu nit ki amoon rek day tàmbalee wàññi ko moo tax bu amee wér gaawal def ca la nga ca war a def balaa wéri dee dikk mi ngi koy dàq dana ko jot waaye su la yàlla joxee aslafit cim koom lu mu néew néew fexeel ba def ca la nga ca war a def bala moo tuxu dem ci yeneen di loxo wala yeneen yoxo jamono bi ngay am jot dara jotagula ci soxlay adduna it gaawal def ca la nga ca war a def bala laa soxlay adduna jot waaye dund gi ñu am ak néew it nañ gëm ne noogu dem rek geneen du ca toppaat nga fexe ba def ca loo xam ne su ko yóbbaalee it rëccu dana am ëllëg ndax faw mu am waaye du bari luy tee ñu bari ko rek mooy moom la ñuy rëccu kon juróom yooyu lu ci nekk yàlla daf koy abal jaam bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon
jàngoro ji yàlla wàcce dana wàcce garabam ba mu des ak magal jëm mag moo ne ñëpp loolu la ñuy ñaan yàlla de ndax bu ab liir juddoo li ñuy jëkk ñaan moo yàlla gudd fan am ña ko fekke na ñu fekke ko ñun ñëpp kon ña ko fekke ay magam ak rakkam ak baayam it teewut liñ bëggal gone gi donc li ñuy bëggal seen jëmm ja waaye nag bu xase bu dugg nit ki ak saafara amatu ca day yokk waaye du wàññiku moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon nit ki ëllëg bu nit ñi dekkee wuy ji fa ñuy àttee ñëpp bu ñu woowee aw turam bay ñëw ba muy ñëw bala ñu bala ne ñaadam danañ ko ne taxawal mu taxaw ñu ne ko sa dund gi nga xam ne moo jeex nga ñëw fii ci loo ko jeexaloon waaye ba nga doonee gone di ndaw sa ndaw nga ci loo ko jeexal ñaar yooyu ci lay yam tey des na yeneen moo tax benn boroom xam-xam a ngi nii boo xam ne daara la yoroon daara ju mag ba am lu ëpp juróom-ñett fukki at dugg ak ay dongaam yu bari ñu jóge ci wet gi war a dem ci wet gële jéggi dex gi bañ demee ba jege fa gaal ga di ser mu wadd na cëpp ci ndox mi nara wéy daal di fay ba génn ñoom ñu ne teg ba gaal ga taxaw temm ñu wàcc ne ko yow mag mu toll ne yow am lu ëpp juróom-ñetti fukki at lii nga def noo ko ma ne kattanu wadd ne cëpp ñuy waxati ngay fay ba agsi mu ne leen waaw li ma ko yaakaara de mooy ba ma doonee ndaw toll ni yéen cër yii dama koo sàmmoon sama kem kattan yàlla jàppale ma ca la ma ca war a def rek laa ci daan def bi ma doonee mag nag yàlla téel ma ko ba nii laa yaakaar ne ci lay faatoo du tàggoog ma kooku nag wax naag mag ñi wax naag ndaw ñi bu kenn jàpp ne nag moom wéy na ba noppi ni ko ñenn ñee waxee léegi-léeg ñu ne wéy nañ ba noppi ñooñu it sàkkal nañ leen pexe waaye ki nga xam daal moo toll ci waxtu ndaw na jël juróom yooyu def ko nu téléphone di sonné sa ndaw gi loo ca war a def ko ci balaa ngaa magal sa wér gi loo ca war a def ko ci balaa wéri di dikk sa am jot gi nga am jot dara waragul a gaawal balaa jot de dikk waaye koom si ngay am ak néew na nag lu ndaw di am koom yàlla mën na koo dénk yent ba mu des am koom a gun waaye mën na ko amit bu fekkee dana cëpp rek doon na ko néew na nag ku ko ci doon ne ku ko ci amee noonu xam ko dëgg ba mën caa sàmm lam ci war a sàmm waaye daal la muy am mu néew mu bari na ca def lam ca war a def balaa ñàkk dikk waaye dund gi mu amit bu mu dégg tàgg yi bari amoon na nangami at mu di ko yéem defe ne moom ndaw la demagut suñ sooy bu Mbàkke bind na ci ab téeréem tënk loolu lépp nee na mag day dem ku ndaw di dem ku dul mag di ndaw sax di dem ñaata ñooy juddu duñ jot a tàkku sax dem ñaata ñooy juddu noyyi tàkku bañ jox ko tur mu dem ak ka ko mag ak ka ko mag ak ka ko mag kon ku ne day jàpp ne rek moom mii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxal moo tax benn borom xam-xam nee na wax naag ndaw ñi waaye wax naag mag ñi it nee na ñett ngi nii yoo xam ne bul ko jege mukk soo dee dund bëgg fay yàgg tuuti nee na fasu rabe bul ko doxee gannaaw mukk ndax tànk bu ne mën na ñëw waaye aw nag it wu toll na mu war a toll rabe lool
minute aw nit bul ko doxee bul ko jaar rek ci kanamam mukk ku ne xam na ne si gën fas wala si nekk tànkam yooyee ak nag wala na ca bopp ba waaye nee na ko nag ku xamut dara te xamut ne xamut moom bul ko jege ci bul ko jaar ci ginnaaw bul ko jaar ci kanam bul ko jaar ci genn wàll na nga ko moytu del dem di xool ña ngay fa ngay toog ak la nga fay war a jële ak ña ngay toogal ak la nga war a jële sa ñoom am keneen ku ko xaw a feelu ne soo ñëwee fekk woto yi ñu dugg ñu taxaw ci garage bi fa garage nga juum dugg ci boo xam ne bokkut ak ba nga war na dugg saa soo ko xamee rek gaawal wàcc ndax lu mu gën a dem ngay gën a sori fa nga yéege woon te njuumte la ko tegoon te it wata yëpp bokkuñu lu ñuy paasu saa bu ñu ne cell ba dem nga ne cell naa far dem ba barab sangam rek ñu laaj la loo xam ne amoo paas itam dañ lay gaaw wàcce wala ñu yóbbu la foo xam ne bëggu fa woon dem loolu tam wax ju leer la am ku ko tënk moom ci suñuy kàllaama ne wàññiku kat dammul doquk jaan amul fenn fu nit di toll te mënut a wàññiku moom la suñ bu mag bi wax ak ndaw ak gone daa wax ak gone yi ne leen loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy li wér bind ko ci téeréem ca ëpp na sax benn téere waxtaani moo xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi waaye daf ne fa kullu man baadara waqta sigari ila al huda staraha waqta al kibari mag moomee di tëb di dal di féey ndaw yi di ko yéem lam wax la sëriñ bi gën a jegeel si ne képp koo xam ne ba mu doonee gone doon ndaw jëkkante naa ko ndawam bu waree jàngi na bu waree liggéey na saa bu doonee mag toog muy dox lay liggéeyee toog muy dox mag ñi ne kon de ñun suñu àdduna tukki na ñi magal mu ne déedéet yàlla néew na lu muy tëj bunt tëj volontaire tëj mbooleem fu nit mën a noyyee wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali ku dem ba magal loolu ku ne mën na caa xam boppam ku ne mën naa geesu léegi ci ginnaawam lam weesu loo xam ne lu ci ëpp da ko rëccu am na ca lu muy xam nit ñi xam ko am na ca lu may xam loo xam ne moo yàllaa koy xam waaye weesoo gut sëñ bu mag bi ne ku jéem a dabaatal la ko weesu woon lépp te wóor na ko ne du noona fas yéene li des ci dundam lépp mu sax ci tuub gu sell luñ ko ne baax na mu fax jëm ca nee na su boobaa it fu ndaw yee dugg mën na fa dugg la ko des ci dundam it mën naa gën fa mu weesu woon moo tax ndaw ni ko Sëñ Muntaxa Masa waxe bis soo déggee mu wax ba ne ñun ña ñuy wuutu ak ña leen di wuutu ci gone yii la ñuy nekk ci ndaw yi lay nekk léeg-léeg nga dégg kuñ ne la fi waajuram bàyyi woon day yokk na ko su ko yokkee rek yàq na ko daa war a gën na waajuram na ko waajuram bàyyi woon léeg-léeg nga dégg ñu ne yow bu sa waajur dellusiwaatoon doo soppi toogaay bu la fekkee nga toog rek musiba am na ndax waroo toog da nga war a taxaw jon fas yéene lu mu defoon benn nga def ko junni fas ko yéene tegaat ci yoxo yoo xam ne it danañ ci def ay millions loolu moo tax liñ fi fekk que néew ñu fekk ko fi am na ci ñaar ñu siiw ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bare leen mag ci jàkka ji Mus'ab ibn Umayr ak Ali ibn Abi Talib la leen dugal ci taarix ñu di leen bind ba léegi ay ndaw lañu woon waaye dañoo yàqutoon seen ndaw sëñ bu mag bii bi muy génn tubaab bi jàpp ko ñam dénkoon liggéeyam bi moo leen magoon fuuf te booba bari nañu ko ñu ko ëppee at lool ci ñi toog ñi ne fii ci jàkka ji moom comme nag ginnaaw nag moom magoon ñooñu fuuf mag nekku ca woon
waaye buñ lay wax da ngay defee naka jekk nii nga leen xam rek lañ toll woon déedéet am na ci ñoo xam ne ba mu leen di dénk amaguñ sax fanweeri at am na ci ñoo xam ne fanweeri at ca lañ toll am ñu ko yées tuuti waaye moom lañ jàppoon ci liggéeyam bi mooy ñoom seen loxo da cee war a nekk lu yàqu ñoom la yàqu ñoom moom a ko bokk am na ci kook bañ ko ne sëñ bu mag bi nekkatut ci kaw suuf dane alhamdulilahi rabbil alamin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sëñ Modou Lam Diop da nga ne bind na ko ci téere bi ñuy wax Irwa un Nadim ñu ne ko kooku loolu nu mën a amee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nu maa ne nag alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ci mooy moom ngeen may wax ne nekkatu fi teg nañu ci aw yoon gunge nañu ba ña ngay seen dëkk ba te duñ fas yéene wañ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun buñ ne la ab jullit bàyyi ko na fi yàllaa ko santaane dige ca dara wa bashiri sabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun kon boog ndaw li nay xool fa muy dem ak ña fa nekk bu àggee mu xool lañ fay wax déglu ko su dee loo xam ne amalu ko ak amalu ko benn njariñ ci li des ci ak dundam na fa gaaw jóge waaye ku muy àndalit moo ca rawati ndax ñaare bu ñuy xool jikkoy diw sëñ mag bind na ko jëru ñuy wëri diw ba sonn ja nañ xool ña muy àndal rek ndax kenn ku nekk ña muy àndal bu yàggee ànd ak ñoom te tagguwut ak ñoom léegi tey mu wàll leen wala ñu wàll ko yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci suñu dund at yi am ak a néew fas yéene li ci kanam moom yent yow yàlla di dénkaane bu ñu ci dénkee juróomeel ba muy juróom ñu fexe ba lenn lu ci nekk ñu def ca lañ ca war a def ba bañ koy weesu suñ ko weesoo it dem ca leneen su yëpp feesee dell dund ko barkeel lay doon yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te mooy nu xol yu set wicc yu mën a taataane ak nopp yu set wicc yu mën a dégloo ak gët yu set wicc yu mën a settantale fa ñuy teg suñuy tànk ak fa ñu ko dut teg te yàlla na nu yàlla may it ëllëgi ki si birit ni ko sëñ Muntaxa di ñaane ña ñuy wuutoog ña leen di wuutoog ña leen di wuutu ñépp di def lu gën fuuf la seen maam yi daan def yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin waaw mbokk yi jërëjëf ginnaaw bi nga xam ne si ne déglu nañ sëriñ Ahmadou Rafaahil Mbacké ci kaddu yi am solo yooyu ci jëm wàllum soññi ñi nga xam ne si ne ñoo di ndaw ñi waaye ñaax ñi nga xam ne si ne ñoo di mag ñi ndaxte sëñ Abdou Rafaahil li ma leen di faral di wax saa sone rek ku mat a bàyyi xel la ku mat a déglu la ndax ay njàngaleem dafa leer te ay njàngaleem dafa am solo lool ba waxoon naa ko ci benn vidéo ne am na boroom xam-xam yu bari yoo xam ne si ne ñi ngi dem ci moom ngir di fa roote ji ngir gën a yokk lii nga xam ne moo di seen xam-xam kon sëriñ Abdou Rafaahil waxtaan wi waxtaan mu jëm ci wàllu ndaw ñi buñ bàyyee xel bu baax a baax ndaw ñi war nañoo xoolaat seen toogaay boo xoolee sax dem na ba wax ci ne maanaam affaire wax toog muy dox laa bëgg a wax affaire toog muy dox te léegi dafa bari lool ci réew mi toog muy dox bari na lool ci réew mi te li ci ëpp daanaka léegi ci ndaw ñi la waaye am na ci toog yoo xam ne si ne muy dox am na ñoo xam ne niñ koy liggéeyee maanaam méngoo naag ci toog boobu waaye am ñoo xam ne si ne niñ koy liggéeyee méngoowut benn yoon ci maanaam jamono daal maanaam niñ koy doxalee maanaam baaxul daal laa bëgg a wax am na ñoo xam ne nag ñu ngi toog di am seen weccet te niñ koy amee wax dëgg yàlla muy alal ju leew kon ñi nga xam ne si ne ñooy toog muy dox ci ñi jëm ci alal joo xam ne si ne maanaam mën naa ne la léwu daal foofu laa bëgg a waxee kon nañu moytu loolu bu baax a baax ñun ndaw ñi mag ñi ñaax na leen ndaxte Sëñ Tuubaa ci boppam dafa wax ci tasawudu sixaar mu ne yaa ayyuhal sibyaanu ay yéen ndaw ñi laa tastaqiloo bu leen di soxlawoo anil hudaa ludut ak jub fastaqiloo na ngeen soxlawoo ngeen soxlawoo bi xissi ci ak wattu ak tilaawati ak mokkal xam naa ne su fekkee ne juum ma jàngoon naa ko xam naa ne sama xam-xam moo bëriwul rek
yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaqiloo anil huda wa bil xuloomi istaqiloo fastaqiloo bil qisti wa tilawati wa tanibu majaalis saxwa wala si moo man laa yasaalul abida li rabbi ilal huda xaida. loolu Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko kon ñun ndaw ñi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne si ne moo di jamono ji, ndax ala kulli xaalin dañuy dem ci ak mag, te mun demee ci ak mag liñ bëgg ci ak mag mooy buñ demee rek dem toog noppalu. ndaxte boo defee lu baax ci sa gone rek boo nekkee mag da ngay noppalu, ndax ilal huda istarax waxtal kibar waaw waxtal kibar boo demee ba nekk sag mag rek da ngay daal di noppalu ko. kon loolu ñun war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. kon sëñ Abdou Rafahi dafa nekk nit koo xam ne si ne ku mat a bàyyi xel la, ku mat a déglu la, ndaxte maanaam ay kàddum saa su ne su dee ñëw nga koy déglu rek daf lay yeewaat, daf lay jàngalaat, daf lay xamalaat àdduna bu baax a baax a baax, te daf lay moytu ndikuloo tim loo xam ne si ne baaxul, daf la koy moytandil ko. kon sëñ Abdou Rafahi ku mat a bàyyi xel la, ku mat a seetaan la, ku mat a déglu ay vidéom la. kon moo tax ñun ñu am ci yàqin ngir di ko partager rek ak suñu yeneeni moroom yi nga xam ne si ne dañoo mel na man, nga xam ne si ne daanaka déglu lu baax daf leen a xaw a jafe. ñu leen ci ñaax rek di leen ci ñaanal jàmm tamit di ko sàkku ci yéen, di wax nag ñoo ngi guddal kàddu gi, ñu ngi tuub bu baax a baax di leen jéggulu di taxawlu foofu rek di kon di wax ngeen di abonné rek gën ñu may doole, ndax lu am solo la ci vidéo yi, ndax lii ñu koy defee nii ngeen di abonné de di ko partagé day gën a may doole chaîne bi, bu ko defee ñeneen ñi gën cee mën a jot. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di taxawlu fii ba beneen vidéo incha allah jërë ngeen def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touba Xasida aboneel gaaw Touba Xasida TV